salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaan yàlla di sàkku ngeen ñaanal ñu ko di ma sow waa Sénégal yëpp di leen jaale suñu ñaari xarit yooyu ñu ñàkkandoo di ñaan yàlla teeru leen teral leen di jaay rasulullah seen ginnaaw yàlla seddu buy képp ku leen wutit yàlla bi woyof ci sa kaw loo ci bébét yàlla sottal ko di jaay rasulullah ñu ñëw nag ci benn secret ñu koy wax secret alam nasara la alam nasara lil fatih maanaam ubbiku moo ko tax a jóg ci wàllu wërsëg ak am képp koo xamante ni daal da nga tëju yàlla mën na la dimbali boo defee nii nga am fatu incha allah li ngay def rek mooy da ngay jël alam nasra bind ko 114 waaye ci xobi paftan lañ koy bind comme ni ngeen gis nii da ngay jël xob bi nag dafa xaw a rëy moo tax écran bi du ko mën a jël lépp waaye dañ koy bind alam nasra dañuy bind ci xobi paftan da ngay wut 114 xobi paftan nga bind ci xob bu ne alam nasra ba mu jeex ci xob bu njëkk bi ci ngay bind ubbi bi maanaam kun bismillah ba mu àgg wala nga def kun kese baax na boo defee kun bismillahi rahmaani rahim tamit julli ci yonent bi baax na ci xob bu mujj bi tamit ci ngay def fayakun daa di tëj kon loolu ngay jël boo jëlee xob bu ne nga bind ci alam nasrah nii ba mu jeex 114 xob yi bu matee moom ngay jël nga dëbb ko boo ko dëbbee ba mu mokk nga yàq ko fenn weer ko ci kër gi weer ko ba nga xamante ni fenn na ba mu koŋ nga dëbb ko daal di def xob yooyu sunguf boo ko defee sunguf nag daal di bindulu sóoratu wàqia sa wàqati ba mu jeex boo bindee sóoratu wàqia def ko saafara boobu boo koy sangoo da ngay tibb ci sunguf si nga def ko ci moom nga koy booleen di ko sangoo mën nga ko sangoo diiru juróom-ñaari fan mën nga ko sangoo diiru fukki fan ak ñeent mën nga ko sangoo diiru ñaar fukki fan ak benn kon loolu lañ ne woon nañ ko laaxee biir jaami yàlla yi muy 114 xobi poftan bu ne nga bind ci alam nasrah ba mu jeex dëbb ko def ko sunguf soosu nag ñu leeral ci képp koo xamante ne sax dafa tëju boo jëlee sunguf bi rek bu koy suuroo yàlla dina def ci yow ubbee dafa nekk en même temps sumaare boo xamante ni dafay ànd ak sóoratu wàqia ci wàllu ubbeeku waaye moom sunguf si moom kese rek dafay ibbi mbooleem bunt 114 bi ñu bàyyi xel ni jaameo la moom mooy jàpp 114 kon mbir mi mu ngi noonu on va essayer dans tous nos vidéos de faire deux versions, une version en wolof et une version en français pour l'instant avant de commencer la version anglaise. Bon, ça c'est pour une ouverture, une grande ouverture. Ce qu'il faut faire, il faut prendre ces feuilles. Vous tous vous reconnaissez ces feuilles. Je ne connais pas le nom en français, mais vous reconnaissez probablement la feuille. Vous en prenez 114 qui est la date de Jamio. Sur chaque feuille, vous écrivez Sourate Sharhi, Alam Nasra intégralement. Et après, vous pilez ça. Après avoir obtenu une pâte, vous faites sécher à l'ombre. Et après être séché totalement, vous en faites un poudre. Le poudre, vous l'utilisez à chaque fois que vous écrivez Sourate Waqia comme Nasi. Vous écrivez Sourate Waqia en Nasi. Et sur chaque Sourate Waqia que vous utilisez en Nasi, vous prenez un peu du poudre magique à base de Coran, Sourate Sharhi. Vous y mettez
pour vos libations et vous prenez des bains. Vous pouvez faire des bains pour un nombre de jours de 7, 14 ou bien 21 ou 41, à vous de voir. Vous pouvez aussi, pour une ouverture plus rapide, écrire 7 souratul Waqi'a. Chaque jour, vous prenez un sourate, vous mettez en nasi et vous prenez du poudre de charqi avec cette feuille. Vous l'utilisez une fois. Ça vous fait un souratul Waqi'a par jour durant 7 jours. Et après, au-delà de ces 7 jours, tu écris 7 souratul Waqi'a ou un souratul Waqi'a. À vous de voir, c'est à la volonté. Et vous l'utilisez avec la feuille. Si vous avez les portes fermées aussi et que vous constatez que les choses ne marchent plus bien, vous pouvez prendre de manière pratique de cette poudre, vous mettez dans du feu et vous encensez le corps. Ça procure une ouverture, ça donne une facilité. li nga xamante ni waxuñu ko woon ci olof dañ ko faatoon mooy ni bu la neexee tamit boo defaree sunguf si ba pare chaque jour da ngay bind wala nga bind juróom-ñaari suuratul Waqi'a teg ko nga xamante ni chaque jour da ngay jël benn nga sangoo ko boo mënee chaque jour nga bind benn nit baax na def ko juróom-ñaari fan yoo xam ne chaque jour da ngay sangoo benn suuratul Waqi'a ak sunguf si boo paree nag nga soog a bindaat suuratul Waqi'a boole ko sunguf si di ko sangoo bu la neexee bila adatin. lii lañ leen indiloon muy secret bu am solo bu am doole lool gaaw te nëbbu nekk na loo xamante ni xëy na am na ñoo xam ne buñ ci amoon digal wala ñu jot ci dañ koy dëxëg rek di ci am nañ ciy def ak nit ñi waaye ñu ngi koy séddoog jaami yàlla yi. liggéey bu xaw a metti la nag ndax bind ci feuille ñu bëri mënuñu ko, mais ku ko ci def ba mu sotti jëfandikoo ko di nga xam ni jar na ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawféex di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen partagé ko. lii commencement la ilal amaam, mbir mi moom ca kanam te bu soobee yàlla dinañ gis lii ñëw ndax dañuy commencé nii rek. nañ ñaanal yàlla may ñu wér ak tawféex ba ñu mën a eggale ak suñu sago. liñ mëbët daal mooy jariñee bañ a loru mooy too lore. loolu mooy suñu slogan. kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawféex. asalaamaaleykum wa rahmatullah.